asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy que ay taw ñi xaarandi si penku réew mi ak si bët saalum réew mi taw yooyu lee nañ ko nemmeeku suba si ngoon si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance laalaale gox-goxaan yi nekk diggante Fatick ba Kaolack tàngaay bi nag dina desandi bu baax a baax si biir réew mi suñu xoolee suñu naatal sat bi nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir yooyu nag nañ ko nemmeeku si penku réew mi ak si bët saalum réew mi suñu xoolee bu baax naatal bi nañ gis ni que suba niir yi si soow réew mi foofu lañ koy gën a nemmeeku loolu mooy waral si wàllum prévision tey si guddi yi ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay si penku réew mi ñu ngi xaarandi tamit taw yooyu mu laal gox-goxaan yi nekk diggante Linguère ba Podor wante taw yi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Ziguinchor ba Kolda si zone Casamance bi foofu nañ fa am ay taw yu àndax dënnu suñu jëlee gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi yéeg ba si gox-goxaan yi nekk si wetu Ndar nañ gis ni que asamaan bi dinañ am ay niir yi nga xamante ni dañ jógee géej di wàlliyaan dem si biir réew mi tàngaay guddi bi nag dina desandi bu baax si biir réew mi wante fu mu gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett tàngaay bu gën a mag bi ñuy natt moom 20 degré ak juróom-ñaar lay doon ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Louga suñu demee tamit ba Matam ak Bakel ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar suba si ngoon si nañ gis ni que taw yi nañ desandi bu baax a baax si Casamance bi diggante Ziguinchor ba Kolda foofu nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir yooyu nañ àndax ak dënnu taw yi nga xamante ne ay taw yu yamamaay lay doon tamit suñu demee si digg réew mi diggante Mbour Kaolack dem ba Kaffrine foofu tamit nañ gis ni que nañ fa xaarandi ay taw yu yamamaay tamit mun nañ ko xaarandi diggante Tambacounda ba Kédougou suñu demee si bët gànnaar réew mi ak si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax wante ay niir yi nga xamante ne ñooy jóge géej dinañ wàlliyaan si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi température yi nag suñu xoolee bu baax nañ gis ni que du ëpp fanweer degré nag ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si Ziguinchor lu des si réew mi nañ gis ni que température dañ dem fanweer degré ak benn dem ba fanweer degré ak juróom-ñaar si gox-goxaan yi nekk Louga suñu demee tamit si bët gànnaar réew mi wetu Podor ak Matam foofu nañ gis ni que tàngaay bi dina fa descendi tamit ñu fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi si tënk tey si guddi dem suba si ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay yi nga xamante ni nañ ko nemmeeku si penku réew mi taw yooyu nag si guddi si si suba si moom mën nañ ko xaarandi si gox-goxaan yi nekk si bët saalam réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance suñu demee tamit suba si ngoon si nañ gis ni que taw yi si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance foofu lañ koy gën a nemmeeku lu des si réew mi nag nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir nañ am ay taw yamamaay si yenn gox yi wante suñu demee si bët gànnaar réew mi ak si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax te tàngoor bi tamit dina desandi bu baax si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Louga suñu demee ba Podor ak Matam foofu ñu fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi lii la ñamoon si xibaar ñu ngi leen di dox dig daje ba suba